looloo tax itam Isxaaq mën a nekk ak Yaaqub mën a nekk ak Yuusuf waaye ixwatu Yuusuf du ñu mën a nekk ak Yuusuf parce que fi ñu cër bi ñu séddee Yuusuf kenn séddeewu leen ci parce que ñoom ixwatu Yuusuf ci cadre bunuwa lañ leen séddee te Yuusuf ci cadre nubuwa lañ ko séddee nubuwa Yuusuf ñëw contester légitimité seen bunuwa en tant qu'aîné loolu waral coow li xale bi kenn bëggul lay ndeysaan waxin la xale bi kenn bëggul lu tax parce que contester na légitimité ses aînés ndax nubuwa gi mu yor te ñoom ñu toog ci cadre bu nubuwa xale bi kenn bëggul parce que trouble na intimité famille buur bi parce que jabari buur nelawatul ndax bëggoon mu faale ko qad shaghafaha hubban te talu ko xale bi kenn bëggul lu tax parce que renversé na tendance su buur kenn tuddatul buur Yuusufa rek la ñoo tudd comme famille yëngu na nag palais bi yëngu na peuple bi yëngu na donte preuve nekku fi summa bada lahum min baadi ma ra'aw al ayat la yasjunannahu hatta xiin ñu ne buur ci lan nga ko tëje mu ne trouble de l'ordre public jeex na isaaju salaami al aam trouble de l'ordre public parce que pour moom ordre public bi paasewul parce que fameem nelawatuñu ndax xale bi ndax contesté na seen légitimité pour moom kat ordre public bi mooy soxnaam nelawatul ndax xat shagafaha xubban pour moom kat ordre public bi mooy moom en tant que buur lu tax ñuy tudd xale bi te kenn tuddutu ko mu renverser tendance bi lii mooy ordre public bi mais lan moo ca neex kii yii yëpp daje ci moom ba nga tëj ko ba noppi nis tuut xamatoo foo jëm buur xamatul fu mu jëm sab'a baqaratin fi simaani sab'a baqaratin fi ijaafin sab'a sumbulatin fi xudrin sab'a sumbulatin fi yaabisaatin ak buur ak tiitaram xale ba del si ci kanam te moo nekkoon ak les détenus de droit commun attan taxawat ci kanam avec casier judiciaire am ni ko ij'alni ala xazaa'ini al-ard
ak casier judiciaire bam ci kanamu buur mi ko tëjoon ni ko ij'alni ala xazain al ard te buur du bronché pour wax leen loolu tax boobu ànd mënoon na nekk diggante yonent ak yonent kenn ku ne yàgg moom yéen a bokk li ngeen bokk lu ma nekk la mais bu fekkee ni ku sédduwul ki même cër bi la ok mooy li Mansour Sy taawu Serigne Moustapha Sy Jamil wax Serigne Cheikh bërki dem mu ni ko kër gi ku la fi opposé def la opposé ci cadre aada mais mënu la opposé ci cadre principe et puis jeex na ci cadre aada mais du ci cadre principe